vườn dài đem vàng về như bao pha lê. Sidi Mokhtar Draba Pendan Dene Dene Sangule Mourba Kantam Gan Biramba Kure Gren saf xamul ku de gile xamul ku dew gile gile ma jaar ga yasin mbore jang jangan ku jangan bo mo kale be sa dara sina modik jasani ye wende borsonjay o wende borsonjay dembang bang ba fala jang jangana ku jangan bo mokale bersadara Mm-hmm.
mokodok sam wok maw ak yende la xaar ma jajj xaw bima far ma ci bu ngurat maw mokod ku ma jaarign la ma sar ma joro fay sax ba way bima way bima way bima ma ngora
Bangga
We got again.
jel ko du bigge kewe bigge jogo bigge kureje bigge bigge suko bar salum biram jeme wi garange yede nyaa ko du bigge lingeer la yede nyaa Bigeli gerla ya de nyaa Kureje bigeli gerla ya de nyaa kala jula jabate sango ye va ma jale jebate ye laila ilala jali masa sango ye va ma jali
bismillah sulay njay rahman sulay njay bubakar tabakal bilam jajangalmi Jalimasa ye kavo mina kavo tigila sango ye fama jalie kalibiram jaje gandi jali mina jali tigila sango ye bama jali kalangama yesire sire balenyangan ramata fayol bu makhtar bu jigen bu sogi ñobbo ñol ma tirim dem gina nja sew mar yalla takku nango soya dorobe jaayul gor wurus lay banno ko jeng dootul dem bendak njaay ye jali mina jali tigila sango ye fama samba tan siwi tan mulato batan
njay be nana tagulali sunjay be nani gulali no to gulali wala wala no be wala wala no be wotanjede lamdo mbo yedi lamdo cholli nyama ngese bayma ala gayna ko samane ya jawal mborumba kete jek bu xewor na mani Sambal mami jobe
tabangan jobe matada ro sambal mam job mukuma mati sambal mam job we khalik lo ngone made ja khair sambal mam jobe samba ngobula jam chatento jam ne won sare muñan lekil takari nak ma sel borom kumuray sa bay bo gise lu ñul daw ay mero geet ne doyna sam doyna nan mu jep mbana so guntine ñe cey bok weru du no soppi bom galaru bagay fa teru bagay ko deru bagay ñetti goru bagay ya xare wo ndakar ga ñib kar bay mbabag sa ñay we Yalma, yalma,
Alhaji Musa Aishita marab nyanga yaayam Aishita marab nyanga nga chabara ye chabanyil Madi marab nyanga nga chareponga Mechun marab nyanga ma chandombay batya nga chatol pero nga chaluga Jamba Boubacar marab nyanga nga chifam lembar wetaliko yaayam marab nyanga Agnu tek fa kumba dabi jamba jalu bache yeme machanel bache yeme basin nda khureja mam yasin bayla jaje bayam bayla jan yasin je yayam astu jan Yasin je yayam Jai jai Yasin je yayam Yasin je manun ak ma samba je manun ño ño bok nday ak bay Mamadou Al Fassiré Bayam Jab Galat Ya Lam Tora Sadiq Nga Chofi Lam Tora Moulé Nga Chanyam Lam Tora Sira Nga Chajay Nga Lam Tora Sidé Nga Chagalat Lam tora amat muba kude ya khachum barom la la ya qizam basajo fabkan uyo bugala kar mamam Sahar Fatma ci bu kure jëm bo ñak bi mama wu ngone
mi daan dajale ka jor di wax ak ñom ren bala waxate ak ñom di diwon ma wu ngor ne fal amina jaw farandi ku barak ñak mo borom nasi borom nasi gan ñi bari bu ko lul mbam mbam du ci de fañu yew mbam kenn du fa dalal gan alimatu wad maram je setap ko du samba fat ma mukhri jak jor jurom li nge lañ sa xewre set bay sa xewro madun sa xewr fat ma jubre jambo nyaak fat ma sa xewr fat ma ku li ko du ngay ndaw bay li nge
xewru sa xel faama do ñaaw sa xewru mu ñu duppé maamam sa xel faama do ñaaw dajale ka jor di wax ak ñoom ren bala waxate ak ñoom di deewen ma wo ne faal amina jaw farandi ku bal ak yaak mbo borom na se gan ñu bari bu gulul mbam sa xewaro madun sa xewal sa xewal so nam bay jindi ku re jam mbay nya xala ngaal gu ko dug mba jana bob ku mba jaga ñu nga ci ndaw daaro nyaay pende sargan ja Ah,
bi soxna njaay nguy biram ko jëtta may baayam keju biram ko jëtta may baayam mbaala njaay biram ko jëtta may baayam faaduma te nguy biram ko jëtta may baayam njange ñuule toro do sam ngari jama makabu malik alama mbela lay lay la la toro do sam ngari jama Abu Malik si toro do sam ngari jama toro do urgoe ngunda ma ko na fore sa ur na fali sa mai wetage toro do sam ngari jama
ci dengal sama wacc mbaal sangul yi gën jawal mburum bakete jeeg ba xewon na ma niir yi legi te ci cial sala nga de ci pass baba nga de ci ñamina gën bu ke jengal ba xu jojo ma cende de la ci mbaal te baba sa tore ko jaay présenter bopam jabaré bismillah islay nyaay rahman islay nyaay bu bakkar tabakal biram jaaje gal Bangam taw ko jojjo abba
bangam taw ak tandaw bangam taw sa bu tutar ma ba biray mu gam nang dem ci ngay mbalu dem bu ma ba gedal askanu bo xokuma walet mangi ci askanu magu daan and ak alburi mangi ci askanu magu daan and ak buuna mangi ci askanu magu daan and ak sidi gensiri
jabaré gi xous nak légui ñam jollof Samba jabaré waay Samblé yaasinawa ak lamba yaasinawa bëkk Samba moy jam borom jabaré gor ko am dara bay ko borom ñu bang baam ko ngoloy jëss bay bang biir ba gën gisé gën benn ma bo bëkk benn xol won na benn ñay bang ma ñi non tej maliku ma jaar njaay ci pour wi bangak lan ko du baddu jaar ko bangak doxin way san jabere ngi ci nonu ma ba yoyu xamni sen tang musu du ko teggal kudul bur kudul albu kudul bur kudul sidi ñoñu rek la tam yoyu doon teggal askan wowo nak nday bi ci la bok desan kuma ge gisse jabere ngi ci askan wu rew wowo nak lat ngobe kod manga lat ngobe lat sugabe alam ke baba biram jigen banga ak baba moule ma ca lat ma ca liya bangam ta xuje job ak bangam ta wat ndaw ak bangam ta sabu tutan ma bo biram yem biram banga gise ma ca ngay balo wi aduna ko mere je dunia koma jabere ci askanu magu nak ñoñu seen tam ben yon rek lañu ko mësteugul ceetugul lu ko bur alhaji mansour doomu alhaji malik de inspecteur tariqa cheikh sidi ahmed tidiane lañu ko teugul jabere ci ñoñu nak dooro sama ngari jaman jange ñule dooro sutti kala ci ngeur ta dalere ji safiyato aram bonko ak jor aram bonko soxna njay ñu ñam ko jël bay kewe ñu biram ku jëtte may bayam mbalo njay biram ku jëtte may bayam fatima tanguy biram ku jëtte may bayam seen mu fatima tanguy lañu denk biram fen dañ yéme ñote mo am ci albu seen mu sey biran dax daxé galmi albu seen mu sey ba ca ñoro bu bolé ko jayre sambe bolé ko xanj ngeen bolé ko xaj ngaj bolé ko kulu ko ki bolé ko burus na seen bu amad wi ala sa xor fatima kulé ko du ngoy ndaw ba li ngey ay sitat ko du samba ak fatima mo xure jaar jor Fatma, Fatma, Sahi Orfatma Sheikh Fatma Majatouba Talaika Fatma Yaya Jai Sire Kumbel Ak Zohna Baya Kumbel Ak Zohna Baya Jaira Tal Dam Sen Kamin Munga Touba Nekub Daw Nyaw bokko nako yobbu gile wande tad ga kon war xox ma ku yeje biram fatma dawra la yendo njojam njojam yendo daw bima yendo fa yendo nanay sada ko du samba fatma ma ku yeja jor dankal ma ca Touba ne ku daw nyaaw ci san jabere ngi ci askanu mag won ak ma nga ca Seydou Mohamedou Mustapha Mbacke ma jëk nek khalifa khadim rasul ma nga ca domam je Serigne Cheikh Fatma ak setam ba Serigne Mbacke soxna lu jabere ngay dem Touba nak ci khadim rasul Fatma Fatma wi Fatma cey Fatma yaay Cheikh Fatma dankal ma ci Touba neena ku daw ñaaw bakka na koy ni gila waye taduga ko yobu war xox mu xuy ji ndiram Fatma sa xewal soxna mbay jindi ku re cham mbay ñaxana ngal ko ko du ko jana bob bu ma jago ni wa ngat ci daw daro njaay benda sargar ja way ala di man so la nga tiwaaw safiyatu yaay ma nga tiwaaw Allah ya Abdullah Aziz Khalifa ba nga tiwaaw la ilaha illallah sabla di ay mo nga tiwaawon den dafiya demba buna ma kharima la mbar gal yusuf ale samba makabu mani ka jeliya tara njange ñule toro do sama ngari jama demba buna
ma xarima rambar gan yi faale samba abdul aziz makk bu malisi ak jelia bu malisi ak man bu malisi wi doro do je toro no sama ngari yama jabere nga tu awon nak lay lay depp cheikh sidi alhaj malik bo dekk ba sidi boubakar khalifa ba teud tok ci khilafa gi wende ba 1957 teeli jabere nga tu awon du ko alhaj mansour inspecteur cheikh sidi ahmed tidiane bo wa jabere nga tu awon fa alhaj abib teud jabere nga tu awon fa khalifa ba xamni mu nga fay wax yalla ne yonent bi de rasulullah ne jabere nga djibril ci alhaj abdullah billahi anya doyna nan doyna sambo bim samba sa teñ mbañ jeleen jeleen ñul bur ba jox sam jëm ko ngur njaay ba tam fama ak nawe fama ak biram ku jam fama ñoñu mbañ faati musse ab sa bir ba maamu njaay biram sam mi daan lekk dekk jaamuri bim samba sa teñ mbañ jeleen jeleen ñul wi toro do toro do toro do lande ma tay ba samba jabaré yakar nani war nga yow itam ci at bu bess bi nu nek 1er janvier 1994 ci ci nana ni gëna mak ci Sénégal ci nga bok ya nga yaro ci atou sidi gagne sidi mu jox la domam Mariam Ndiaye sidi nga joggé fa nu jox la Alhaji Mansour sama turundo dom Cheikh Sidi Alhaj Malik ja ba nga yex fi tay nu nek ci at mu bess mi yaakaar naa ni war nga ci nuyu Sénégal yëpp ak ñu jàmm ci réew mi. Waaw man sa wax la dëgg waaye nag sama xol dafa sedd li tax mu sedd moo di métier bii ñun jàng nu ko dañu koo donn ndax ku judd fekk sa maam di way di xalam jànguloo ko danga koo donn xale yi ma gis nag nun mu jëm ci mag waaye suñu xel dal na ndax li nu bañ mooy bu nu fi jógee ñu fàtte li nu daan def waaye nag nii ma gis nii xale yi di ko doxale yaakaar naa ni waragul dem fenn danuy mën na bi leen ñaanal yàlla yal na leen yàlla jàppale te yàlla bu ñu gis seen bopp ndax ndaanaan dafa dangereux ku ñëpp di tàcc boo amul xel amuloo sago danga dem ba déconné te ku déconné yàqule ndax nit li mu doon mën ko jarul déconné ndax ñii ñu ko daan defal démb suy seeni maam lañ ko daan defal démb tey ñu di leen ko defal li nu ci war a saf moo di di ko mën di leen ko defal ñuy bég waaye nag gis sa bopp moom bokkul ndax ki lay tàcc may la alalam boo demee ba déconné xamuloo li la dal ki lay may alalam di la tàcc kooku boo demee ba déconné ci kawam amuloo xel danuy ñaan yàlla kay yàlla def leen mag te jàppale leen te ngeen àndandoo ndax ndaanaan wéet jigu ko mbokk ni foofu la leen jabare di tàggoo ndeysaan kodde adama ay see eliman sire samba dembaale muxtaar too bi yange njule jabare nga ca taara nag bu mu cheikhu umarul furtiyu ma xam ni mooy sëriñu alpha yi ma yoro ni jaayu cheikh sidi alhaji malik jabare ngoog nag ndeysaan dama fee gis ku ñuy wax roqee jang laaloo kee baadraame daan ko denc doon sama xarit nu ànd ay émission yu bari mu ànd ak jëkkëram seetaan si ñooñu defe naa kooku defe naa jëkkëram yàqulun ngiwal kodde adamaay see iliman sire samba dembaale moxtaar tooro na sam mari jama Fariyo, fariyo dake
Ujalama, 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 jalo gumdo, lagi jalo gumdo, anda kudo anda gawin. Cherna cherna be Umar Waliyal waliya be Umar Fatima ta Sayyidiya Kodde Adama Ise Iliman Sire Sama Dembale Mukhtar Torodo Torodo Samangari Sambali Gema Yeah.
jam fa wa do far ma jom ni me salva aram lo kuma jam fa wa do far ma jom ni me salva Gracias.